asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi asalaamaaleykum yéen ñuy bégg seen émission doole xel waaw xam na ne namoon ngeen ñu lool waaye nag ñu ñoo raw fuuf mais laataa loolu di leen wax ngeen dem YouTube ngeen abonné chaîne doole ak xel ngeen activer cloche de notification bi ngeen aimé ngeen partagé tey nag ñu ngi fii Liberté 6 salle Super Jum bu fas yéene dañu jox leçon du jour let's do it. ñu lay nuyu. waaw yooyu delloo ziar sama waa ji. ñu bàyyi la nga présenté wu. waaw maa ngi nuyu ñëpp di leen nuyu yéen tamit. ci initiative mu nekk loo xamante lu nice la ñu ngi koy wax coach Manga. maa ngi fii salle bi nga xamante ni mooy Liberté 6. Super Gym de Dakar Liberté 6 en face Pentola. ok coach tey loo ñu jox comme leçon du jour. bon tey moom dama ñëw juste pour def full body. full body. waaw full body laa ñëw tey pour def. mais coach boo doon expliqué lan mooy full body. waaw full body c'est-à-dire par exemple loo xamante ne dañuy liggéey corps bi yëpp. dañuy liggéey yaram bi yëpp quoi. ok maanaam yaram bi muscle yëpp lañuy lépp la ñuy job tey quoi. ok yan machine da ngay préparé tey pour full body. bon tey moom da nga ñëw juste pour def squat. ak dos. squat ak dos ah. squat ak dos let's go coach yi nga woon ñu tey fan lañu commencé d'abord. waaw tey dama bëggoon ñu def squat libre bi ba pare. squat lañu commencé squat lañu commencé. ok let's go coach. let's go en général actuellement dos bi lay job. dos bi lañu commencé. waaw mais boo gisee mu utiliser élastique bi. juste pour échauffer. j'ai l'habitude avant may laal ci weñ yi damay def élastique bi. su ko defee nga xam te ne day échauffer dos bi d'abord. ah ok élastique pour échauffement la. waaw pour échauffement la ci moom quoi. ici c'est bon nice. go teel yaram bi go boy go waaye saa yi moo ngi dóor poly horizontal bi ba tey ñu ngi ci dóor bi waaw isa move bi ni nga koy defee baax na waaw mouvement bi naax na non doo mooy musculation doo mooy lépp ombeer yeeg easy boy 8 go 9 go boy 10 easy let's go boy. waaw ñoo ngi machine bii la ñuy wax pull down boo xoolee ci machine yi mujjee génn yi la. ok ñoo ngi ci dos bi ba tey. waaw machine bi efficace na pour largeur dos bi. waaye. go boy. go. 4 go boy easy go. 5 go boy push. go 6 let's go même ñaar go 7 the last benn mu jeex go 8 good job nice good job bro easy mais ñoo gisee tey sa émission bi ak coach tey yow la def ko bàyyi quoi. oui xam nga rek moom vraiment macha allah quoi moom de wàllu médecine bi moom boo bëggee jaar yoon bi quoi moom boo ko toppee moom. boo ko toppee am dara coach bu mag la daal. quoi vraiment macha allah yàlla nañ trop. ok sa mot de la fin lan la ba kontaan nga si émission bi. trop kontaan naa ci trop. oui kontaan naa ci trop vraiment xam nga wane na ni yëg na ma quoi. ok oui. li ma koy wax ma ko xam nga ma bàyyi lépp ñëw wan ni xam nga mag moom yàgg nañu. dëgg la donc bu amee lu mel ni dama war a bàyyi lépp ñëw. dëgg la lay wax sa émission doole xel. lay xel gars yi ñuy liggéey rek oui ñu dugg ci saa yi liggéey bàyyi ci bi. mais coach. waaw mais. tey gis nañu exercice yi ngay def exercice bu si nekk da nga jël benn exercice nga si def quoi benn série nga si def. waaw. émission bi moo ko waral wala booy liggéey doo carrément bu nekk benn série la doy. non émission bi moo ko waral pour ñu mën a gagner temps rek xam nga pour gars yi tamit xam ñu mën a comprendre bu baax a baax parce que jarul ñuy nekk fii di xam di def ay rep yu bëri quoi du genre. ok mais normalement bu nekk ñaata répétition la war a nekk. waaw en général bu ci nekk 4 séries de 12. 4 séries de 12 bu ci nekk 4 séries de 12 waaw. ok léegi koy def mel ni émission bi yegg si nañ si fin bi lan mooy sa mot de la fin. waaw mais dara di santaat ñëpp di leen sant yéen tamit di leen gërëm di santaat ñëpp di gërëm ñëpp. bon di wax gars yi juste rek musculation dafa am lu mu laaj.
muy patience tamit faaw gars yi nangu loolu quoi. patience waaw dafa gars laaj yi bañ a yàqamti. ñu bañ a yàqamti parce que nekkul saxal baa ma sulli. waaw nekkul saxal bàyyi ma sulli comme ni nga ko waxee dafa laaj patience. parce que nag bon boo xoolee léegi salle de sport yi bëri na quoi. coach yi bëri na xam nga ñu koy pratiquer bi bëri na. coach yi bëri na est-ce que coach de qualité bëri na. waaw xam nga musculation moom dafa doy waar mooy comme ni ma koy faral di wax rek. parce que am na fi ay formation yoo xamante ni da nga war dem def parce que musculation da nga koy jàng. mais am na ñoo xamante ni tamit xam nga bu ñu amul diplôme sax entraînement dafa nekk loo xamante ni doon la ci ñoom. dëgg la waaw dafa am ñoo xamante ni dañ ko mën carrément. donte defuñu formation donte defuñu dara. mais tamit lépp looy def rek na nga ko teg ci yoon quoi. parce que tamit bon musculation comme ni ko gars yi di wax dangereux na d'une part mooy côté bi nga xamante ni tey jii nii yaa ngi def loo xamante ni maîtriser woo parce que tamit ñun ñëpp ay ndaw lañ te un jour viendra dañuy jëm mag. kon donc move yi ngay def da nga ko war a bàyyi xel parce que un jour viendra xam nga su jaarul yoon quoi su jaarul yoon rek un jour viendra parce que xam nga tamit salle am na ñoo xamante ni dañuy ñëw ci salle xam nga nekk coach ci biir salle bi xam nga ñu dugg salle def loo xamante ni yow leer na lii jaarul yoon te doo ci mën dara parce que am na ñoo xamante ni bëgguñu kenn suivre leen donc ñooñu ñoo tax may wax juste tamit bu nga xamante ni yow boo demee ba nga xamante ni nit bëggoo ñu teg la si yoon kon defe naa tamit li nga koy def da nga war a fexe le tout xam nan lañ koy tegee ci yoon quoi. kon rafet na. mot de la fin pour Doole Xel. waaw di leen sant di leen gërëm yéen moom ñëpp xam nañ ni maanaam musculation tey ji bu yegsee fii am ngeen ci part de responsabilité bu ñu waxee dëgg te yàlla tax. Doole ak Xel moom. wax dëgg yàlla képp kuy yëngu ci wàllu musculation. di def ay powerlifting tey jii jamono ji nga tam ñoo ngi ciy toll parce que tamit da ngeen daan def ay compétition ak seen propre moyen xam ñi gagné ngeen jël seen propre moyen récompensé leen man juste li may wax rek état war na leen gën a mën a bàyyi xel tamit mu jàppale seen émission parce que nekk na waaw jàppale jeunes yi parce que émission bi nekk na émission boo xamante ni émission bu am solo la. waaw sama gars yi gis ngeen tey lii leen indiloon comme seen émission Doole Xel mu nekk benn science bu nekk full body ku bëgg science full body bu jaar yoon nii nga koy def yéen remercier yéen ñëpp di leen wax ne nag bu leen fàtte ne émission Doole Xel am na seen YouTube ngeen dem YouTube ngeen abonné si seen page Doole ak Xel ngeen activé cloche de notification bi ngeen abonné ngeen aimé ba pare ngeen commenté sama gars yi ba beneen am out